أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokku jullit yi mbokku àdduna bi ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di ziar ñi ngi leen di baalu àq ñi ngi ñaan yàlla mu defal ñu jàmm ci suñu réew def ko ci réewu àdduna bi yépp di ko ñaan moom borom bi subhanahu wa ta'ala saafaraal ñu suñu way tawat yi nekk ci hôpitaux yi yépp saafaraal ñu itam ñi tawat te tëdd ci kër yi may itam saafara ñi tawat te continuer di dox jéggal ñi ci biir bàmmeel yi ñi nekk ci cellule prison yi it yàlla na leen yàlla génnee ci jàmm te natt boobu yàlla bu mu leen dalati ku mu dalul yàlla na yàlla musal la ci su ko defee nag ñi ngi ñaan yàlla tabaski gi ñuy dugg ëllëg yàlla nañ yàlla may ñu yàgg koo fekke te rafetin aw fekkin mbokk ya nekk ci baytullaahil xaraam nga xam ne tey lañu def seen wuquful arafa te yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa doon wax ne alxajju arafa muy sunna ci képp ku nekkul màkka ku ajul oor ko di sunna ci yow wàcc na nag ña taxaw arafa moom woor gi kenn santu leen ko sharia oor loowu leen su ko defee nag mu daldi des tawaaful ifaada te mi ngi am ci bisu ci bisu julli gi bis bi nga xam ne ci lañu rendi xar yi dañuy def seen tawaaful ifaada te mooy wër goo xam ni ñépp koy bokkandoo ci benn bis bi ñépp benn bis bi ci lañ koy defee bu dee tawaaful quddum bu la neexee mën ngaa def ëllëg sa moroom def ginnaaw ëllëg sa moroom def bu dee tawaaful widaa mën ngaa def tey ëllëg sa moroom def ëllëg sa moroom def mais amma tawaaful ifaada nag kooku benn bis lay doon te mooy bisub tabaski gi ñépp koy bokkandoo suba la yàlla na yàlla aaral nu leen ñu dem ak jàmm dellu si ak jàmm sama xarit sama kóllëre Muhammad Fata Sarr tabarakallahu tey ña nga ca Makkatal Mukarrama ak sama kóllëre sama xarit sama doomu ndey Alxaaji Babacar Mbay yaayu soxna Ndey Xadi Sow ñu koy wax meer gay ko defee ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla ak ñeneen ñi nga xam ne sax dem nañu ñoom ñëpp lañu àndandoo boole ñaan gi képp koo xam ne rek yaa nga ca Makkatal Mukarrama yàlla na yàlla sàmm la aar la ba nga dellu si waat ci sa njaboot ci jàmm ak réew moo mën a jóge ci réewu àdduna yi yàlla defal leen xajja mabruura nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xajja mabruura laysa lahu jaza ila al janna aj gu ñu nangu amul payam lu dul aljana kon yal na yàlla nangul leen ñi demagul yal na leen yàlla yóbbu ñi demoon te bëgg a dellu it yal na yàlla yóbbu leen ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam di baalu àq ñépp nag mbooleem ñi nga xam ni
ñi ngi ñu daan déglu ci rajo bi ne saa yu ñu wax ci ay njuumte yenn ñu saa yu ñu wax ci ay rëq-rëq yenn saa yu ñu wax ci nit loo xam ne nam koy jàppe ak nañu koy jàppe dafay soro yoo lool macha allah ndax yàlla moo bind nit nekk ku doye di ku mutul su ko defee yow ki ngay wax nag moom na muy waxee dafay jàpp ni rek waa ji bett na ma tey kon kooka moo jàpp ni nit dafa mët fekk nit mëtul kon ñi ngi jéggulu mbooleem koo xam ni ñi ngi toog ci rajo bi te wax loo xam ni xaw na yëkkati sa sidditu jë ñi ngi leen koy jéggulu te di leen di baalu àq te di ñaan yàlla lu ni mel yàlla bum nu dalati di nuyu nag sama baayu bopp boo xam ne dama ko jagleel sama bopp xam naa gaa ñi bëgg nañ ci bokk wante dëgg-dëgg man rek maa ko moom nag gàttuma xel nag dama gis lu baax moom it mu baax ci man bëggal ma boppam te man ma jur fuuf muy suñu baay bu baax di baay Njaay Xalifa Njaay Xalifa muy tur woo xam ne Sëriñ Babacar Si moo ko tudde bu gan ñépp demee ba pare Sëriñ Babacar Si ne ana sama njaay ma ñu woo ko mu ñëw sukk ci kanamu Sëriñ Babacar Si mu téye ca bopp ba ñaan ba barke boobu moo des ci moom mu boole ko taawam di Sëriñ Mouhamadul Moustapha Si bu Sëriñ Babacar Si bu Seydil Hadji Malick Si radiyallahu taala anhuma tey ba boo duggee ci kër Sëriñ Moustapha Si boo duggee ki ngay njëkk a jàkkaarlool ci sa kanam muy góor gu tedd googa di nitu yàlla piir ñu di ko wax Baye Njaay Xalifa ba tur wa sax far ñu continuer koo ni Njaay Xalifa ci kër sëñ Moustapha rek mu daal di koy xam yàlla na yàlla gën a guddal fanam yàlla gën a yokk wéram yàlla gën ko sàmm ci zaahir gën ko sàmm ci baatin ci barke Sëriñ Babacar Si ak barke Sëriñ Mouhamadul Moustapha ibnu Sëriñ Babacar Si radiyallahu taala anhuma di ko ziyaare bu baax di ñaan yàlla ak di ñaanal itam suñu baay bu baax maam Ali Diop mu Sayid Cheikh Ahmed Tidiane Si al Maktoum wala boog maam Ali Diop mu Sëriñ Babacar Si benn la sotti ci ak def ci la rek di nuyu bu baax itam suñu mbokku daara di suñu kóllëre macha allah di ko ñaanal yàlla ci barke Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Si al Maktoum ibnu Sëriñ Babacar Si ibnu Seyd El Hadji Malick Si radiyallahu taala anhuma mu Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Si al Maktoum ñu di ko sama mbokku daara boobu muy alxaaji Samba Siise ak suñu mag ñun ñaar ñépp di suñu kilifa di alxaaji Malick Siise Jénge mu Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Si al Maktoum ayyadahu llahu wa nasarahu di nuyu sama xarit sama kóllëre bu baax te nekk ca Kounoune di alxaaji Mahfous Sow yal na yàlla yóbbu ko Màkka Sëriñ Mahfous Sow Kounoune ñu ngi koy nuyu bu baax sama mag Muallim Njaay ak Idrissa Wadd ak Baara Wadd ca kër ca waarokal ma Samba Ñang ak sama mbokkum bopp di sama xarit di sama lépp di Sëriñ Muallim Njaay tabarakallahu di nuyu itam Sëriñ Ibrahima Kebe di nitu yàlla bu baax nekk ca Sibixutaan di it koo xam ni ab ñaankat la bu maandu ndax yonent alayhi salaatu wassalaam loolu la waxoon nijaayam Saad ibnu Abi Waqas di saxaabi yu boo xam ni ña ngi ko suul ca Siin suul ko ca béréb bu sell ca Siin la mu ñaanoon yonent bi may ma ñaan goo xam ni su ma ñaanee yàlla mu nangu yonent bi daf ni ko nanga maandu tey lekk lu lew kooku nag yàllaa ngi ci boole Sëriñ Ibrahima Kebe bu Sibixutaan tabarakallahu
ab ñaankat la bu maandu te it ku mën a sonn ci ay dugg xalwa la te it di nitu yàlla koo xam ni du génn këram lu bare xanaa su génnee dafa doxi soxla bu mun la ñàkk soxla jamono lu dul loolu rek ma nga ca këram moom Serigne Ibrahima Kebe ca Sébikotane yàlla na yàlla dollil ñu ko wér ak sutura bu baax di nuyu nag sama xaritu bopp sama kóllëre koo xam ni fu ñu dem ñooy ànd muy alxaaji Mbay Njaay ismullahi lazam nekk ca Puut ku baax te yaatu di nuyu itam nag alxaaji Suleymaan Ñang di nuyu mbokk mu baax itam di Kaalidu Gay sëriñ Kaalidu Gay tey moom dafa xawoon tukki ndax dafa amoon sëriñam bu gaañu ca Fuuta Kaalidu jaale ji ko bi mu ñëwee nag mu xaw a sonn loolu moom moo tax ñëwul tey moom kon Kaalidu Gay ñi ngi koy nuyu te di ko ziyaara di ko ñaanal yàlla wér ak sutura bu sax zahiran wa batinan su ko defee nag alxaaji Masay Njong di sama wéttal toujours moom itam ak Pape Ousmane Diop nga xam ni tabaarakallahu ñooy samay wéttal ñoom it maa ngi leen di ziyaare ci bis bi di leen baalu àq di ñaan yàlla ñu yàgg ko fekke te rafetu fekkin di nuyu nag soxna Xaja Zeynabu Diop di nit ku baax di ku yaatu di nuyu itam soxna Ndey Xadi Sow ak Xajja Kanaaba Diop ak sama jigéenu bopp di Faati Diop Faat Diop bu daara Taaha di nuyu waa Taaha yépp ak Faatu Bintu Siise di sama jarbaat maa ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal yàlla wér ci zaahir di ko ñaanal wér ci baatin bokk yi tey di nuyu nag Baye Guèye bu Parcelles ñaa ngi koy nuyu bu baax gis nga ni ñu waroon tudd yëpp bare na da ngay fàtte koo xam ni daf la jege lool ku mel na suñu mbokk Idrissa Faty ndax Idrissa Faty ku baax la ak sama wëllëre bopp nga xam ni man ak moom mën naa ni benn lañu muy oustaz Ousmane Ndiaye bu Malika tabarakallahu maanaam sotti ci ak def ci la mbir mbitti ak waa Kër Masaar yépp waa daara kaamil oustaz Siis Ibra Ñang Xalifa Ñang ak Jibi Jonn ñoom ñépp bàyyiwuma kenn comme ni ko alxaaji Mbay Njaay daan waxee tey nag damay barakeelu tuuti di nuyu itam Sëriñ Ibrahim Ba su ko defee nag maa ngi koy nuyu bu baax bu nekk fii ci Medina di sama kóllëre di sama xarit ak Alxasan Sow ak Alxasan Jaañ ak waa daara Taaha yépp ñoom Amadou Sow ñoom Samba Ka ñoom Mamour Yadd ñoom Papa Dieng nga xam ni daara ji ñu nekk ci Taaha daanaka ñoo ko ŋànk tabarakallahu di nuyu nag sama xaritu démb ak bërki démb muy Taala Ndaw nga xam ni ku yàgg ak ñun la te di ku baax te bari wërsëg muy Taala Ndaw ak Abdou Samad Diop ak madame Li ñu koy wax Astu Jaata dëkk fii ci Medina macha allah samay kóllëre yu yàgg lañu te baax muy Taala Ndaw di Abdou Samad Diop di madame Li ñu koy wax Astu Jaata ak boroom këram jëkkëram macha allah mbokk yi tey damay ñëw ubbi li nga xam ni moom la ab jullit war a ubbee su fekkee bëgg na wërsëg yal na yàlla musal ñu ci dund gu wu barewul wërsëg nit dafa war di ñaan wërsëg wu bare ndax wërsëg wu bare mën nañ ci tabax dund fii ci àdduna mais mën nañ fi tabax dund ëllëg ci alaaxira kon yal na yàlla may ñu
wërsëg wu yaatu lool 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 te ànd ak wér. yàlla nañ yàlla musal ñi ci ñàkk ak wéradi. lii ma wax nag ku ko def yàlla dana la may wërsëg wu yaatu insha allah, te dina la musal ci ñàkk, dana la musal ci wéradi insha allah. bare wërsëg lool te ànd ak wér, yaakaar naa ne jullit bu nekk war na ko ñaan. waxuma sax jullit mais nit ku nekk daf ko war a ñaan. su yàlla dogalee nga def ko te bàyyiwuloo ko, bépp problème boo am ak lu mu jafe-jafe yàlla dana la ci musal. problème bu mënti doon nag, ba mu des jëf ju xaraam. kuy jëf ju xaraam waxuñu problème boobu ba problème fekk la ca, mais ku yàlla dogal muy def lu baax ba nattu ñëw dab ko ca biir lu baaxam loola, nattu dab ko ca loo xam ni foogu ko woon, xalaatu ko woon, wala mu nekkoon ku am doon dimbale ay nit mu dem ba mënatul dara. am na ñu xam ne dañ ciy dem ba dañuy rus a génn, ndax dañu daan dimbale ay nit, jamono jekku na leen jekku boo xam ni mënatuñoo wax seen bopp kenn. su ko defee ñooña ak ñi nga xam ni it bëgg nañu danañu am wërsëg woo xam ni duñu ñee seen benn nawle, te duñu ñee seen benn nawle te duñu def lu xaraam. soo liggéeyee yomba am, soo liggéey wax ñu nag ngay tëdd ne law du am, mooy soo liggéeyee daa yomba am. boo tukkee da nga am wërsëg insha allah, te it bu fekkente ne yaa ngi liggéey, loo liggéey yàlla def ci barke te da nga ci am wërsëg wu yaatu. nooy def? lu yomb laay joxe, moom laay njëkke, te yomba mën lool te baax lool, te ku ko def ala kulli xaal. waaw, ndax la ma doon wax waa ji ma ni laa atakallam min ladun nafsi, maanaam du ma waxe bakkan, lu ma wax lu wér la. lépp lu ma wax xam-xam bu wér lay doon, boo xam ne bu mag ñi ñëwoon danañ ne lii xaqiqa la. mooy fatiha. mbokk yi, nit ndax nit xam na fatiha, wala ndax ñiy wax fatiha ndax xam nañu lan mooy fatiha. fatiha yàlla li mu yónni ci ay yonent mat nañu 124,000 prophètes. 124,000 yooyu te booliwuma ci suxuf Ibrahim, suxuf Muusa, booliwuma ko ci 124,000 yooyu mu tudd. ñoom ñëpp seen secret mi ngi ci biir fatiha, ñoom ñëpp. moo tax ma ni kiy wax fatiha ndax kooku xam na fatiha, ndax am na benn xam-xam bu génn fatiha. xanaa yow yaa ko dul xam, mais benn xam-xam génnul fatiha, lépp ngi ci biir. moo tax ñu tuddee ko ummul kitaab. 124,000 yooyu lañu doon wax amul dara lu ci génn fatiha. nga jóge fa yàlla indi ulul asmi min ar-rusul, yonent yi nga xam ne ñoo ëpp daraja ci yonent yi, ñoom ñëpp seen secret ba ñu yore woon mi ngi ci biir fatiha ak seen téere yi ñu yore woon. muy kan? tuddal ma yonent yàlla noox, bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim. loola rek buñ ci doyoon ne woon ne kon fatiha ëmb na lépp, ndax gaalu noox ga budul woon ak moom àddina tukki. ña sowe àddina ba ñun ñi ñëpp ci gaalu noox ga la suñu maam yu duggoon ba àddina bi toll ni mu toll. gaal ga lan moo ko doon dawal? bismillahi rahmaani rahim. moo tax ñu ni li gën a garaaw ci àddina mooy yore mbir te xamoo li nga yor. moo tax Sayid Cheikh Ahmed Tidiane si nee na xale dina yor jamaa te xamul ni jamaa la yor, mais bu ko baayam gisee ni kii li muy fowe. wante itam nag xale mën na daw wuti gaynde, baayam bu ko seenee daw, ndax xale xamul gaynde. xale mën na raam pour jéem a jàpp am ñàngoor,
te bu ko baayam gisee daw ni wuy sama àddina tukki na kooku mooy réere. ñun nag ni ñu réeree fatiha raw na loolu ndax koo dégg mu naan fatiha nangam ma ne ko cëm ndax wax naa ni am na fatiha boo xam ne ba waaju tudd di ko tudd sax maanaam di ko tudd sax daganul kooku jaaduwul ma di ko sax jéem a tudd naa yem ci li ma war a yem muy fatiha barakallahu mooy maanaam waxaguma dog bi dama wax ne rek comme fatiha ngay njëkkee maanaam benn fatiha moo tax ma ne kii tari fatiha ndax xam na lan mooy fatiha ak importance bi ci nekk nit ñi bu ñu xamoon fatiha dootuñ soxla dara ci àddina lu dul fatiha kese xanaa kay lii seen itte mooy naka laay mën a fexe pour sellal fatiha loolu mooy doon sa itte mais dootoo soxla xam leneen lu dul fatiha rek léegi yonent yàlla noox nga ni iskay yonent yàlla ibrahim bismillahi rahmaani rahim moo fay safara ndax la mu njëkk a wax ba mu ne bismillahi rahmaani rahim ni xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu moo tax alquran di ko tontu ni alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaaduhum imaanan wa qaalu xasbuna allahu wa ni'mal wakiilu fanqalabuu bi nicmatin min allahi wa fadlin lam yamsashum suu wa tabacuu ridwan allah wallahu du fadlin azim yàlla moo tontu loola ca fatiha ba ibrahima doon wax ba safara wa fay nga ne ak kan mu yonent yàlla Musaa yonent yàlla Musaa mokkal gi mu mokkaloon fatiha ak xam gi mu xamoon fatiha moo tax doole firawna jam amoon ak yatam woowu wa ma tilka bi yaminika ya Musaa yàlla dafa ne ko ma yow Musaa ndax yet wi nga yore ndax xam nga ko mooy lan Musaa ndax xam nga fatiha Musaa ne ko xaala hiya asaaya atawakka'u biha wa a'udhu biha ala ghanami waliya fiha ma'aribun ukhra yàlla ni ko kon ndekete yow li nga yor xamoo ko ndekete Musaa yor na fatiha te xamul lan mooy fatiha mooy yet bi yàlla ni ko dóoral Musaa yet wi Musaa dóor yet wi mu nekk ponkalu mu yeew mu rëy ndax mooy jaan rek rëyaay ba nam rëyee àpp na Musaa bëgg a daw yàlla ni ko bul daw taxawal man kenn du ànd ak man di ragal teyel Musaa yet wi jaan ji Musaa téye ko mu nekk yet mu ne ko kéemtaan bu nekk yàlla dana la ko xamal ci fatiha nga ne ak kan muy yonent yàlla Isa yonent yàlla Isa moo jommal sëriñam bañ ko yóbboon pour mu ko jàngale ndax bi mu demee ba war a dal jàng sayyidatuna Maryam alayhi salaatu wassalaam sayyidatuna Maryam moomu daa di yóbbu Isa ca sëriñam ba pour mu war ko jàngal moo tax ñu naan sëriñ diw ak sëriñ diw la kenn ci ñoom yonent yàlla Isa la bi ko soxna Maryama yónnee pour mu dem jàngi alquran ba mu demee sëriñ ba bindal ko bismillahi rahmaani rahim Isa laaj sëriñ bi xool taalibi buy jàng tey sëriñ bi bindal la bismillahi rahmaani rahim nga ni ko lan mooy bismillahi rahmaani rahim sëriñ bi ni waaw man damay bëgg a jommi sëriñ bi ni ko man de xaw ma ko yonent yàlla Isa muy jàng si tey commencé toj bismillahi rahmaani rahim di toj bismillahi rahmaani rahim ba mujj sëriñ ba jël loxo yi teg ci gémmiñ gi ni waaw xale bii lu muy jàng si xanaa dafa may jàngal si kon ñi nekk xale njëkk a xam bismillahi rahmaani rahim mooy yonent yàlla Isa moo tax mu daan dekkal néew dekkal ku dee daan faj ku puune daan faj ku ngaana ba nga xam ne loxo yi dafa set wecc amul sax lu niroog baaraam bu ko Isa jàppee loxo yi dellu siwaat ba mu mel ne dara mosu koo jot daan faj ku ngumba daan faj ku lafañ boo xam ne mënutuloo dox di raam Isa jël ko muy dox daan tibb ci ban liggéey ci picc wax bismillahi rahmaani rahim af ci rek mu nekk picc di naaw
kon ñi nekk ndaw te xam fatiha lool ba yéeme ci jamono mooy yonent yàlla Isa ndax 33 ans la dund kon amagul 40 ans kon Isa xale la ci waxin mais xale boo xam ne la mag ña xam lépp moom daf koo xam ba jeex tàkk muy fatiha nga ne ak kan muy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ni yàlla dogal na mooy sangi yonent yépp yàlla jàngal ko bismillahi rahmaani rahim ba mu mën ko lool Asif ibnu Barqiya di taalibe ci yonent yàlla Suleymaan man fatiha lool yonent yàlla Suleymaan man fatiha lool nekkoon ku yéeme lool secret boobu yépp yàlla ñëw jox ko yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin maliki yawmi ddiini baax na maliki yawmi ddiini baax na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddaalin loolu mooy fatiha lépp ngi ci biir ñu daxañ ko dañoo jël turu yàlla yépp abrégé ko ci biir fatiha tëgg ko mu nekk saar wu gàtt moo tax mu yomb mokkal la yàlla rattaxal ko ci làmmiñu doomu aadama yi ngir ñu yomba dem aljana ku mokkal fatiha da ngay yomba rambu da ngay yomba rammu buñ la nee taril fatiha nga tari ko ba mokkal ko rek ñu xam ni kii même bu jëmee safaan yàlla dana ko rammu ëllëg àjjana lay mujj moo tax ñàkk mokkal fatiha óorul yàlla daal di jëlaat secret bi ci tuura gis nga fatiha tuura boobu lu nekk gaañi dinañ koy wax kafaaka rabbuka kam yakfiika waakifatan kafaakaha min kamimin kaana min malakin ay verset yu bare sakuru ñeneen sakuru karan akuru karin fi kabadin taaki masak sakatan kalak lakal kafaaka ma'i kafaaka fin kurbatahu yaa kawkabin kaana yakfi kawkabin falakin kooka fatiha la ca téere bële yonent yàlla Musaa jàng ko ba maîtriser ko tabarakallahu ñu daal di àndaat téere bu ñu tudde injil secret ba ca injil ak ba ca tuura lépp mi ngi ci biir fatiha ñu andi nag suñu alquran ji wa nunazzilu min alquran sab'an min almathani su ko defee loola lépp nag mi ngi ci biir fatiha ak secret yoo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ko saxaaba yi ak secret xaas bi mu jàngal Seydina Aliyun karamallahu wajha moo tax ma ne secret bii may def dama ni leen fatiha ngay njëkk a tari soo paree nga def salaatul fatiha 7 fois nga def astaghfirullaha te bañ a wax astaghfirullahi baaxul bañ a wax astaghfirullahu baaxul su ko defee nga naan astaghfirullaha wante nag toujours dinaa di wax ni yàlla du tënku ci grammaire yàlla ci xol lay tënku ndax grammaire yàggul barki démb la Seydina Ali moo waxoon benn taalibeem Abul Aswad ad-Duwali ni ko na ngeen formé benn njàng bu ñu tudde grammaire ndax ñu mën ci maas alquran ndax bu ñu koy jàng ñu bañ ko yàq ndax lu tax jàng alquran di ko yàq dafay am bàkkaar Seydina Ali ni nag ni alquran mel ñépp mënuñoo xereñu mën ko jàng te duñ ko yàq daldi ne Abu Aswad ad-Duwali na nga liggéey naxwu Abu Aswad ad-Duwali moom itam nekk ak maanaam xaw a fàtte wax ji benn bis mu toog ci benn terrasse doom ji daal ni yépp daal di làkk benn baatu arab boo xam ne dafa rafaa maf'ul te maf'ul kenn waru koo rafaa daal di sukkoon lisim te lisim kenn waru koo sukkoon daal di kasra fi'il te fiil kenn du ko kasra Abu Aswad nag daal di fàttali ni man kët sama sëriñ ba lam ma santoon maa ngi koy bëgg a fàtte te sama doom jii kët demagul dara mi ngi dem ay yax
ci la doga nak daa di former grammaire ba fuñu wara maas ñu war ko maas fuñu wara tombu ñu war ko tombu fu wara am sidda ñu war ko sidda ba alquran yépp mat ñu daa di ci tënku nag lépp lu arab di maas ñu daa di tënku ci naxwu boobu pour war ko maas mais nag soo waxee leneen lu dul naxwu itam boo demee arafit yàlla du maanaam yàlla kontiwul ci loolu ndax dañu wax ne dañu doon gas benn teen